asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV tey yemook talaata fanweeri fan ci weeru août ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi ci kàddu gi ngeen ci ànd ak soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu feggoog ceeg Modou gannaaw ba ñu ko invité ci TFM Bamba Fall maire bu Médina nekkoon ca parti Khalifa Ababacar Sall daal di dem ca Macky Sall yëkkati ay kàddu jëmale ko ci candidature ñetteelu mandat bu njiitu réew mi ne d'accord na ci ñetteelu mandat bu Macky Sall teg ci tamit ne dina ko jàppale ci lu soxal procès Adji Sarr Ousmane Sonko ba tey moom Bamba Fall muy xamle ni bu ñu àggalewul procès bi dina organiser lii di ab doxub ñaxtu ngir jàppale kii di Adji Sarr jafe-jafe yi nga xam ne moom la usine yi yëngu ci wàllum ciment di dund ba jur ay yokkute ci njëgug ciment bi loolee waral ba kii di jëriñ bi ñu dénk wàllu njënd meeg gaay mi Aminata Assome Diatta yëkkati ay kàddu di xamle ni mënuñoo jóg rek di indi ay coppite ci njëg li teg ci ne yenn ci produit yi ñu jëlee biti réew moo yokk loolee moo dem ba jur ak yokkute ci njëgug ciment bi ñu des ci gouvernement bu Sénégal ba tey ak coowal jëwriñ bi njëkk ci gouvernement bi gannaaw ba gis-gis ñenn ñi demee ci kii di Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba wala Aminata Touré kii di oustaz Maodo Faye xalaatam ni ki si gën a jekk du kenn ku dul Ndamal Kajoor Idrissa Seck fu mu ko teg du fenn fu dul xool na ci wàllu yépp waaye moom rek moo mën a jiite gouvernement bu bees bi ñuy xaarandi ñu dem ca Saalum ca Kaolack boo moyuwul lii di ñàkkuma jën dina fa am fan yi di ñu jëm loolee la ko waral di gërëw ñetti fan bi mareyeur ya nekkee foofe ca Kaolack nara amal ñu nar koo door àllarba bi ñu jëm fanweeri fan ak benn ci weerum août grève boobee la ko waral bokk na ci anam ba marché ba mel jamono ji wàllu ñàkkum kaaraange ñàkkum ndox ak lii di ñàkkum usine glace ba tey ñuy xamle ñoom mareyeur yooyu dinañu génne weer bu jot lu toll ci fukki million ci suñuy koppar ñu des ca Saalum ba tey ñu dem ca Kaffrine gannaaw ba xale yu ndukkumaan yeegi yàggee joytu lii di ab stade kii di maire bu Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow daal di taxaw ci seen yitte yooyee gannaaw ñeenti weer ba ñu dooree lii di liggéey bi stade boobu ñu daal di koy inauguré dippee ko El Hadji Babacar Gaye njëg lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróomi million ci suñuy koppar teg sa tamit ne lu dul yàgg loolu dina leen taxawal lii di terrain basket ak kii di góor gi si Dieng xibaar yi ba tey ak sa bët gànnaaru réew mi ca Kalifour yi nekk ca région bu Kolda ñii di takk der yi daal di jàpp auto ambulance bu poste de santé bu Colobane ca Dakar ak yamba bu bëri toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci kilogramme ni ki démb ci altine ji ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août bi ki di chauffeur ambulance bi gannaaw ba ko takk dar yi tegee loxo mu daal di dëggal rek ni mu daal di jëlee yamba boobu ca Madina Wandifa nekk ca Bounkiling ca région bu Sédhiou ba tey ca Ziguinchor mouvement bi di vision citoyen daal di lëkkaloo ak waajuru René Capin ak kii di emploi Bodian ca kaddu coordinateur bu mouvement boobee di Madiaw Diop ñuy sàkku ci état bu Sénégal mu indi ay leeral ci lu soxal seen doom yooyee ñu tëj giir gu dund ca Bissau te it fan yi ñu jëm dinañu amal lii di doxub ñaxtu ngir yoon def liggéeyam ci tuuma yi ñu teg ci seen kaw doom yooyee xibaar yi biti réew dañu koy dooree ca Madagascar sud-est île ñenn ca askan wa doon doxub ñaxtu ci seen ñeenti doom yooyee ñu daal di teg loxo ci enquête bu soxal benn xale puni bu ñu fa kidnappé lii di gendarmerie ba daal di dóor ay bal ca mbooloo ma bu ñu sukkandikoo ci médecin chef bu hôpital Ikongo fukk ak juróom-ñett daal dinañ cay ñàkk seen bakkan fanweer ak juróom-ñeent am ci ay gaañu-gaañu niki démb ci altine ji sommet international bi ñu doon amal ca Tokyo ak lu toll ci ñeent fukk ak juróom-ñetti njiiti réew daal dinay jeex niki dimanche lu ëppaloo solo ca waxtaan ba bokk na ci lii di jàmm ak salaam ci réew yokkute koom-koomu réewu Afrique yi dox tànk jàmm ci réew yi am ay cong wàllum kaaraange sa loole jëwriñ bi njëkk ca gouvernement bu Japon Fumio Kishida daal dinay xamle ni réewu Japon dina génn lu toll ci fanweeri milliards ci ay dollars ngir jàppale ko réewu Afrique yi ndaje moomee kii di Macky Sall njiitu réew bu Sénégal di njiitu Union africaine teewoon na ko biti réew ba tey ak ca Côte d'Ivoire sa Abidjan doomu Sénégal ya fa nekkoon doon amal bés bu ñu jagleel soxna Mame Diarra Bousso kii di consulat bu Sénégal ba nekk foofee ca Côte d'Ivoire Mokhtar Belel Ba daal di teewoon ca cérémonie ba yëkkati ay kàddu jëmale ko ca kilifay diina ya fa nekkoon di sàkku ñaan si jàmm ak salaam ca réewu Côte d'Ivoire rawatina ca doomi Sénégal ya nekkee foofa ca réewum Côte d'Ivoire
Voix. Ca Conakry fa la ñuy ndar keppe lii di xibaari biti réew jëriñ bi ñu dénk wàllu yoon Charles Wrek daal di demoon ca kaso ba ngir xool anam ba ñi fi nekkoon ci nguurug Condé te nu teg leen ay daan. Ibrahima Kassari nekkoon jëwriñ bi njëkk ca gouvernement ba docteur Mohamed Diané yoroon wàllum défense nationale ak kii di Souleymane Traoré nekkoon directeur du fonds d'entretien ci seen cellule ak anam ya ñu nekkee gannaaw ba ñenn ca ñoom jàmbat seen wérgu yaram kii di Charles Wrek di dalal seen xel ne lépp ci yoon la ñu koy teg te it dinañ leen jox seen ak seen yelleef. Tàggat yaram ak mercato Idrissa Gana Gueye jóge ca Paris Saint-Germain ay waxtu rek des ngir ñu fësal ñaari at yu mu signé ak Everton di yemook fii ak 2024 fii ak ñaari fan rek dina amali di visite médicale am ñu desandi ci tàggat yaram ba tey ak basket fa la ñu ndaat képpee li xibaar yi soxal wàllu qualification mondiale 2023 équipe nationale daal dinay am ndam si kanamu Cameroun gannaaw ba mu ko daanee juróom-ñeent fukki peñe ci juróom-ñaar fukk ak benn amoon ci dimanche bi loolee rek tax ba Sénégal daal di jël ñetteelu place bi ci groupe F bi mu nekk ak juróom benn ndam yi mu am ak ñetti défaite. Égypte moo jël ñaareelu place bi daal di am juróom-ñaari ndam ak ñaari défaite. Soudan Sud moo jël place bi njëkk gannaaw juróom-ñetti ndam yi mu am ak benn défaite. li moo furuse woon ci tënk ci ay xibaar ngeen di wéy di ànd ak programme Kabir TV ci kàddu gi ngeen àndoon ceeg soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu fegg woon ceeg Modou jàmm ak jàmm ci seen yeneen jotaay xibaar fii ci seen chaîne Kabir TV.